asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñu leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam tey nag sëñ bi dañ bëggoon nga ñëwal ñu ci njëriñu xarum tabaski laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro yi nga xamante ni di ngeen mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bismillah sëñ bi. waaw bu fekkee xaru tabaski mag ñi ñu ci daan jëfandikoo nag bari na torop loo ci wax rek am na loo baax te dafa jub ba noppi moo tax sax at nit ñi di ñu ko laaj ndax dafa bari njëriñ ndax xar mi du rey rek jël jëfandikoo ci ndawal ja pare nga ca loolee du loolu kase ndax xar mi bari na njëriñ tey nag dinaa ci jàngale yuy ubbi dinaa ci jàngale luy aar kër dinaa ci jàngale luy yëkkati ay mbir dinaa ci jàngale luy maye bayre goo xam ne day sax surtout góor ñi nga xam ne dañuy bëgg jabar si anam bu gaaw te gàtt ba noppi du leen sonal wala jigéen ji nga xam ne tey dafa bëgg borom kër ba noppi it mbir mi du métti du même bu fekkee dafa mës a sëy ba jaboot sax boo ko jëfandikoo incha allahu taala yàlla dina ko may ku baax ku ko yërëm ku ko mën a toppatoo moom ak njabootam te si xaru tabaski la ko mag ñi daan jëfandikoo kon xar mi bëri nay njëriñ kon bi ma ci njëkk a joxe muy wàllum ubbeeku sébbilit mi mooy li nekk ci mbaax mi loolee képp koo xam ne am na ko mu weer ko ba mu wow day xool nag bu xaw a wow boo xam ne tey xaw na bés du doon bu tooy lool daal dégg nga amaa leen ay yax mu weer ko ba mu wow wut sungufu timin wis ko ci kawam weer ko bàyyi ko noonu ba mu wow bu woowee mu jël libaanu zakar boole ko moom di ko suur ay loxom incha allahu taala dana ubbiku lu muy wuti dana ko jot te mbir yi nit ñi danañ ko jublu nañu jubee xarub tabaski loolu lu bir la sax waaw bu fekkee nag nit ki nga xam ne ay mbiram moom dafay dellu ginnaaw te bëgg na dellu ginnaaw gi jeex boobaa day ut neefere ja juróom-ñaari neefere lay ut mu ut xoburaat mu sàjj ko ndeysaan téere ba ne ngóor sàjj ko macha allah fekk nga sàjj ko la wax waaw du ngóor sàjj ko nga sàjj ko mooy nga dëbb ko mbaa nga wal ko rek mooy sunguf bi rek sungufu xoburaat nga jël ko boole ko juróom-ñaari neefere xarub tabaski nga jël ko dëbb ko ba mu doon sunguf nga ci sangu di ci sóoru incha allahu taala da nga ubbiku gu bër sax ngay am dégg nga waaw loolee képp ku ko jëfandikoo dina gis lu ko yéem bu baax a baax yooyu ci ubbeeku lay dox ci wàllum xarum tabaski bu fekkee nag ki nga xam ne tey dafa am problème mu am jëkkër muy góor wala jigéen day bind zuyna li naasi ak zuyna li zina ñaar yooyu lay bind bu ko bindee ba mu àgg mu daal di wut mbuñu ko xar mi sox ko ci ëwee ko moso bu weex weer ko foo xam ne du laal suuf day féete kaw waaw bu mënee nekk si kaw terrasse si coll ba na ko fa bàyyi ngelaw li di ko ëf ba mu wow foo xam ne muus du ko laal xaj du ko laal ngelaw li di ko ëf ba mu wow bu woowee mu àjj ko wut sungu fu loora wis ko ci kawam daal di koy dem bu paree da koy def si mbuus wala ci lu ni mel rek ba sunguf si du këpp mu dem ñu ëwal ko bu ko neexee day ut bantub looro mu dem ñu ëwal ko mu takk si ndiggam incha allahu taala dana am jëkkër te jëkkër ju ko mën a yor lay am te du ko sonal ci dara te du ko soxoree ci dara te dana am ci moom yërmande goo xam ne dana ko yéem moom ci boppam bu fekkee nag tey ji koo xam ne tey suñu borom dafa dogal muy nekk di jaay wala muy nekk di jëflanteeg nit ñi te bëgg nit ñi jublu ko moom dafay fexe lépp loo xam ne tey moo féete ci xar mi ci bopp bi mu raxas ko def ko ci pot daal di wut suuf soo xam ne fu bari mbooloo moo fa nekk wala bërëb bu bari rëng-rëng damay bañ a wax rek waaye mën nañ ñi foo xam ne dafa am xumbaay waaw wala marché bu xumb muy wut suuf soosu boolee koog moom daal di bind juróom-ñaari yoon sóoratul nañ mi boolee koog moom di ko sangoo incha allahu taala fu mu dugg nit ñi jublu ko fi ngay laal si kanam gi nag fi ci ëpp solo mooy gémmiñ waaw moom ngay jël waxtu wi nga xam ni gis nga waxtu woowu ñuy xutba mbaa xam nga ni ku ci wéet li say jëkka jiisu yej ka jiisu at mi doo ci ñàkk waaw 1111 wala 111 rek ba tabaski delsiwaat doo koy ñàkk ba sub iid lañ koy liggéey bu fekkee yàlla dala ko mën loo nga toog benn jotaay bu nekkee jouru tabaski nga da xam naa da ngay teel a jug nag 6 heures baax na mbaa nga jug 5 heures nga liggéey amu xalama huddu muy allahu muhammad amu xalama huddu moom ngay liggéey 12000
ba at mi dellusiwaat doo nekk ci coono mukk munul ne. macha allah dégg nga tur yooyu même amoo xalama hudd boobu am na xaatimam boo xam ne bu ñu commencé di zikkar rek dagg ko kenn du ko sangoo say tànk képp nga koy raxas nga jug dem jumaa ji da nga fekke déwén de. macha allah waaw boo xam doonte feebaru cancer wala feebar yu bon moo la dal bañ naan day dee bu ko defee incha allahu taala dana fekke déwén ak anam bu mu ko mën a fekkee moom dana ko fekk dana fekke waat tabaski te dana doxaat ak tànkam dem dégg nga kon loolu na ci ñëpp bàyyi xel dégg nga moom boo ko calculer kii rek la lay jox 158 moom la lay jox dégg nga moom képp koo xam ni ma ngi koy jëfandikoo dina sant waaw ndax mooy jàpp li laay naj ma dégg nga waaw moo tax moom yamut ak dara dégg nga kon loolu na ko nit ñi waaw na ko nit ñi fonk lu am solo ndax gudd fan mooy lépp bu fekkee nag nit ki dafa bëgg kaaraange gu bër day bind sóoratul jumaa bu ko bindee mu jël béjjënu xar bi sox ko ci suul ko ci këram incha allahu taala kër ga duñ fa jël kër ga fitna du fa am bu ko mënee day bind karaafilu ah bu ko bindee teg ci alam nasara aaya bu nekk ci alam nasara mu bind ci si la yastaxlifannahu daal di koy suul ci biir këram bu fekkee tey ji problème mu xar la amee bu baax a baax na toog benn jotaay boo xam ni kenn gisu ko mu def allahumma salli ala sayyidina muhammad nabi lummi wala ala ali sahbi wasalim kookoo gaaw ci xaru tabaski wala xarum xew am doom amoo xar nga def ko boo xefee ñu may la ko macha allah am na solo dégg nga képp koo xam ni yaa ngi koy wér la si daral doo ñàkk jur muy allahumma salli ala sayyidina muhammad nabi lummi wala ala ali sahbi wasalim ku koy wér li si daral doo ñàkk jur waaw boo bëggee at mu nekk xar di la yomb at mi nga amee xar jëlal sungufu wen jël ca geenu xar ma ak ca bopp ba ak ca biir ba nga jël ko boole ko sungufu wen ak gerte kemb sangu ci incha allah te ak gerte kemb ak kii beref nga sangoo ko incha allah man moom loolu ñi ko def ñi ma ko digaloon ñu def ko ñëpp xar la leen yomb kon dee leen ko def am ñoo xam ne xar da leen te jafe woon lool sakaat ñu am jafe-jafe waaye boo ko defee da lay yomb kon loolu na ko ñëpp di bàyyi xel di def lii may xar bëri na waaw dégg nga lii may xar dafa baree ba mu nit mënu la cee misaal dégg nga mag ñi daan nañ ko def dégg nga amoon naa ci benn boo xam ne tey boo ko defaan da ngay jël dërëm ci nga koy def waaye da ngay taxaw fu kawe boo ko defee nga bàyyi dërëm bi wadd waaye xar boo xefee ñu may la ko de dégg nga waaw xaalis ba koy jënd wala la koy def boo xefee ñu may la ko dégg nga am nañ ci beneen yoon ay yooyu faaw nu koy génnee dinaa ko xool waaw am na ci benn yoon da ngay wut buumu xar di ko fasee buum bi incha allah buum boobu da nga ci wommal xar waaw waaye nag doo jël beneen buum booy dem da nga yóbbu buum boobu waaw ñetti pas-pas rek lay doon pas-pas si bii bi ak fi ñuy takk ak ci digg ñetti pas-pas yooyu boo jàngee mbir mi rek fasee ko dégg nga waaw kon loolu na ci nit ñi góorgóorlu tey sax voilà lii sax ñu maye waale ko waaye ubbeeku la nag moom sequt ak mbirum xar ubbeeku la comme la yastaxlifannahum nit ñi dañ ma koy laaj dina am lu ma ci may am koo xam ne ndeysaan la yastaxlifannahum la may wax ma ko ndeysaan yàlla na ci yàlla def baat bu fekkee da nga koo mën nga jël saar yi commencé ina anzalnaahu ina ahtaynaakal kawsara suratul noohin bu ma juumul ina la commencé dégg nga saar yi commencé ina mu juumul ñett la xaw ma dégg nga waaye boo demee si bindkat boo ko laajee moom dina ko gës dégg nga ndax loolee mooy liggéeyam boo jëlee saar yi commencé ina nga jël ko aaye bu nekk nga dugal si la yastaxlifannahum waaye ki ma ko jàngal ki ma jàngal lii may wax moom waxuma aaye bu ne dana ma baat bu ne la yastaxlifannahum nga fay dugal comme boo ne ina ahtaynaakal kawsara la yastaxlifannahum fasalli li rabbika wanhar la yastaxlifannahum ba saari commencé ina yëpp comme nga ne ina anzalnaahu fi laylatul qadr la yastaxlifannahum dégg nga baat boo wax danga ci teg la yastaxlifannahum moom nag noonu la ma ko waxee waaye jël ko aaya bu nekk nga dugal fay la yastaxlifannahum boo paree nga wut daxu alxamis
daxu alxamis nag du dara xam nga lan la mooy dax goo xam ne bésu alxamis nga dem ñaan ci ñu may la wala si nga dem ñu jaay la ci ndax léegi moom luñ doon maye bu njëkk léegi boo demee dañ la koy jaay boo amul dax nga ut diw ñor goo xam ne alxamis nga ko jënd nga boole koog moom wut timin nga boole koog saafara si nga jël ko xooj ko ci benn bërëb foofu nag foofu dafa amul ndax da nga xooj ko bërëb boo xam ne maayin moo fay nekk mooy ndox mooy ay foo ko xooj rek mooy pollu wala soo wala fay na rek dégg nga waaw yooyu mag ñi ñoo koy kàllee noonu seen téere waaye gis nga boo ko jëlee nga ndax lii dama ko gis si téere kilifa wax ma ko moo tax loolu dafa jar a bàyyi xel dégg nga man léeg-léeg ngay wut dara nit bu la ko waxaatee ci la sa xel di gën a dal wala nga daje si téere man noonu laay doxee lii nga jël ko boole ko di ko sangoo yàlla dina la defal sutura di bëgguma cee développé sax du ma ne di nga yori milliard waaye million dana la yomb kon yàlla na yàlla ubbi ñëpp jërëjëf mucc ak mos jërëjëf waa kon ñoo ko déggandoo mbokku internet yi loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci njëriñu xaru tabaski di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo leen di jaajëfal ba beneen yoon